أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صلى اللهم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناس الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله يا همة الشيخ واحضر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بظفره ñu ñëw ci suñu nasiha ñëwaat ci fanweereelu lettre Cheikh Ibrahima ci fatawaay incha allah Baay mu ngi commencé lettre bismillahi rahmaani rahim fa ilal waladil arda al amin shaqar alhamdulillahi waqaftu ala al marsumi wa qad laqantu zawjatuk wirdal xatmi tijaani bi iznihi radiyallahu anhu bi sharti qubulihinna al shurut al mashruta wa amma xaqiqatul aarif billahi fal aarifu xaqiqatan man saxa fanaauhu wa baqaauhu alfaani yanfi wujuda ma siwa allah al aarifu yara al xalqa ayni al xaqi fal aarifu yajmacu bayna al jamci wal farqi wal faani yajmacu fa hada alladi wusifat huwa al aarifu inda al qawmi Baay radiyallahu anhu mu ngi bindaat lettre bi jëme ko ci doomam jum gërëm doomam jum wóolu itam mu ne mu ngi sant yàlla mu ne maa ngi jot sa mbind maanaa doomam bi moom moo ko bindoon bàyyi na ko maa ngi jot ci sa mbind mu ne waaye jox naa say soxna wird xatmu tijaan yi waaye ci ndigalu Cheikh Tidiane fii nag jar na bàyyi xel itam lu tax mu jar a bàyyi xel parce que bàyyi ba muy joxe wird tijaan fii dafa wax ne ci ndigalu Cheikh Tidiane la ko joxe waaw kon waxtu wu nekk muqaddam bi balaa muy mën a joxe wird tijaan yi na fekk ci ndigalu Cheikh Tidiane la ko joxe fii nag bàyyi am na feneen fu mu fooxoon mu ne muqaddam yi ñu ngi ëppantee doole ci lab bi ñuy lab ci géeju Cheikh Tidiane mu ne foofu lañ ëppantee doole waaw mu ne su fekkee ne nag munoo nekk Cheikh Tidiane yi joxe wirdi wi fexeel ba boo joxe wirdi wi nga jaarale ko ci sa sanad commencé ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane Seydi Ali Tamasini Seydi Ahmad Abdoulaye Seydi Ahmad Sukari Mawlana Cheikh Ibrahim ba ni sa sanad bi ni ngay egsee ci sa sanad bi dégg nga su boobaa rek yow joxe nga ci ndigalu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bu fekkee ne munoo nekk Cheikh Tidiane waaye Baay moom jëmmi Cheikh Tidiane la radiyallahu anhu fa ayni aynu mahbubi sama jëmm ji mooy sama jëmmi soppe di Cheikh Tidiane moo tax mu ne wa qad laqantu zawjaatuk jox naa sa soxna yi dégg nga wirdul xatmi Tidiane yi mooy wirdu Mawlana Cheikh Tidiane yi bi isnihi ci ndigalam radiyallahu anhu bi sharti qubulihinna ci charte ak ñoom ñu nangu yaa ngi dégg al shurutul mashruta charte yi nga xamante ne dañ koo chartaal ci yoon wi dégg nga te bokk na ci doo ko bàyyi ba ngay dee doo ziyaara ji benn wali yàlla bu du Tijaan nga sàkk ci ngërmande yàlla yaa ngi dégg doo tux ak yeneen yu mel noonu charte yooyu yëpp da nga koy nangu bàyyi tegaat ci am na question la buñ ko posé woon mu ne wa amal xaqiqatul aarifu billahi fal aarifu xaqiqatan man saxa fanaauhu mu ne amma aarifu xaqiqa dëgg aarifu billahi mu ne aarif mooy koo xamante ne fal aarif mu ne aarif xaqiqatan ci dëgg-dëgg mu ne man saxa mooy ki nga xamante ne wér na fannaawuhu fannaawam loolu nag lu jar a bàyyi xel la parce que jamono ji am na ñoo xam ne seen fannaaw wéru dara ba noppi ñuy woote waaye aarifu billahi te loolu lu bari la day gis koo xamante ne moom pour moom pays baay bi mbaxana la ak garam bubbu ak dàll kaala sañse yore kurus mu waxee ni nga ne ñaanal moo bëgg bàyyi pour ñoom loolu moom mooy fannaaw ci yàlla déedéet fannaaw nit ki danga koy bàyyi mu tarbiya ba am fatfu ci yàlla mu am fannaa ci yàlla jeex takk ci yàlla ba du dese dara te loolu ñi ci àgg ñoom dinañ xam ne ñoom àgg nañ ci loolu dégg nga moo tax bàyyi ne man saxa mooy ki nga xam ne wér na kon nga jàng ci ne am na ñoo xamante ne seen bos wérut dégg nga fannaahu jeexam ci yàlla dégg nga mu ne wa baqaauhu yaa ngi dégg ak desam ci yàlla alfaani bàyyi mu ne ku jeex yan fii wujuda maasi walla dafay jeexal am ak leneen lu duhut yàlla waaw leneen lu duhut yàlla da nga ko fiy jëlee kooku mooy ku jeex lu duhut yàlla daal da nga ko fiy jëlee waaw mu teg ci mu ne al aarifu yaral xalqa aynul xaqi mu ne aarif nag
dafay gisee mbindee fi jëmmi dëgg. baa mu ne la aarifu yaral xalqa aynul xaqi. dégg nga mu ne aarifu billahi dafay gisee mbindee fi jëmmi dëgg nga xam ne mbindee fi luñ nekk nekkuñu waaye yàlla rek moom mooy ki nekk. moom nga dégg muy wax ca woy beneen woy ba kulli di way ka sarabun wabqi ruuxan lil maani. lii ma lay wax ni yëpp njunax la. yaa ngi dégg na nga sàkk ruuxul maani nag moo lay permettre nga dem ba gisee mbindee fi ñëpp jëmmi dëgg rek a fi ne. yaa ngi dégg waaye ñoom nekkuñu yàlla moom mooy ki ne. bàyyi mu ne fa la aarifu yajmau bayna al jam'i wal farqi. mu ne aarif mooy ki nga xam ne dafay dajale diggante daje bi wala dajale bi ak tàqale bi. jam'u mooy lu dajaloo li nga mën a jël lépp nga dajale ko mu nekk benn. wal farqu waaye nga mën a jël yëpp tasaat ko itam ba benn bu nekk nga delloo ko wàccuwaayam. mu ne kooku moom mooy aarif waaye du rek ne koo xamante ne da ngaa tas yëf yi rek. yaa ngi dégg ku nekk nga jox ko wàccuwaayam ñu ne yow yaa aarif billahi. dégg nga te su boobaa yow itam doo mën a delluwaat itam ci dajale yëf yi mu nekk benn. déedéet faw nga dajale ñaari maqaama yooyu da ngay nekk waxtu nekk kuy dajale yëf yi waaye nga mën leen tàqale itam ba bu nekk nga mën ko delluwaat fi mu jógee. dégg nga mu ne kooku mooy aarif. mu ne wal faani dégg nga yajma. mu ne ku jeex ki nag moom dafay dajale. waaw faani yajma ku jeex ki moom dafay dajale waxtu nekk dafay dajale. mu ne fa hada alladi wusifat huwa al aarifu inda al qawmi. mu ne kooku lañ mellal ne moom mooy aarifu billahi ci gaañi maanaam ci sufiyanke kooku lañ jàppe ne moom mooy aarifu billahi. bàyyi mu ne wa amma ana mu ne waaye man nag fal aarifu indi aarif fa man aarif ci baay mu ne man fa naa fi zaati maratan mooy koo xamante ne jeex nga takk ci jëmmi yàlla bi benn yoon. yaa ngi dégg wa fa naa fi sifati maratayni wala nga fannaaw ci melo bi ñaari yoon. yaa ngi dégg mu ne wa fannaa fil ismi maratan mu ne nga fannaaw ci tur bi benn yoon. mu ne wa asbatal wujuda bil xaqaiqi salaasa mu ne nga saxal nekk gi nga saxal mbindee fi ci ñetti xaqaiq yi mooy xaqaiqu salaasa. yaa ngi dégg mu ne war a aahu aynan dégg nga mu ne nga gis ko muy benn jëmm. wa asbatal asmaa bil ismi mu ne tur yëpp nga saxal leen ci tur bi. tur ban mooy turu yàlla bi subhanahu wa taala. war a aaha aynahu nga gis mboolem asmaa yi. yaa ngi dégg ñoom ñooy jëmmi ismu bi. mboolem tur yëpp boo leen dajale woon yëpp benn maanaam jëmmi tur bi la. parce que am na feneen fu la bàyyi di waxee ne parce que tur bu mag bi mooy tur yàlla bi mooy tëbb mboolem yeneen tur yi maanaam leeram mooy dem ci yeneen mboolem tur yi. donc tur yooyu tur bu ci am faayda wala tur bu ci am nangam rek du moom waaye leer ba koy tëbb la te leer boobu noonu mooy leeru ismul azam. moo tax bàyyi ne tur yëpp ismul azam lañ parce que ñoom ñëpp ismul azam bu mag moom mooy leen di tëbb. moo tax mboolem tur yàlla yi rek ismul azam lañ. moo tax mu ne tur yëpp na nga leen dajalee nga gis leen ci benn tur bi mooy benn jëmmi tur bi mooy tur yàlla bi subhanahu wa taala. bàyyi mu ne wa dalika maqaamun aallun fil maarifati mu ne loolu nag maqaama la bu kowe la ci maarifatu billahi radiyallahu anhu. mu ne wa amma darajatul aarifin fa hum muradullah fi xalqihi mu ne amma nag daraja aarifuna billahi seen daraja dégg nga mu ne fa hum muradullah ñoom ñooy nammeelu yàlla fi xalqihi ci mbindee fa mi. yàlla aarifuna billahi rek la namm ci mbindee fa mi dégg nga mu ne bihim yuhyi wa yumiitu mu ne ci aarifu billahi ci lay dundalee waaye ci lay reyee. mu ne wa yumtiru wa yunbitu mu ne ci aarifu billahi ci lay tawee ci lay saxale itam gàncax yi. yaa ngi dégg radiyallahu anhu kon bu taw amee aarifuna billahi la bu dee amee aarifuna billahi lañ bu dund amee aarifuna billahi lañ. yaa ngi dégg yàlla ci ñoom dégg nga lay dundalee ci ñoom lay reyee ci ñoom lay tawee waaye ci ñoom itam lay saxale. mu ne lawlaa wujuduhum la adamat ad-dunya dégg nga fi asra'in min tarfati aynin kama tushiru ilayhi aaya. mu ne bu duutoon seen nekk gi bu duutoon seen am gi ñoom aarifuna billahi bu duutoon am giñ am ñoom aarifuna billahi lawlaa wujuduhum bu duutoon am giñ am mu ne la udimat ad-dunya mu ne kon àddina bi dafay ñàkk. àddina bi dañ koy raafal ci saa si dafay ñàkk dootul amati fii asra'in ci lu gaaw min tarfati aynin ci xefa xippi àddina bi dafay raaf. kon dëgg-dëgg bu àddina bi existé jamono ji dëgg-dëgg aarifuna billahi yi la aarifuna billahi ñoo tax ba léegi àddina bi di existé.
dégg nga mu ne kama tushiru ilayhi aaya comme ni ki nga xamee ne noonu la ko aaya bi jàngalee walaw laa daf'ullahi naasa ba'duhum bi ba'din la fasadatil ardu dégg nga mu ne su duutoon nit ñi dañuy défendrante dégg nga ñenn ñi di défendre ñenn ñi mu ne kon suuf si dafa yàqu kon li Baay di wax moom mooy li alquran dëggal walaw laa daf'ullahi annaasa ba'duhum li ba'din la fasadatil ardu bu duutoon nit ñi dañuy défendrante par exemple yow yaa ngi nii tëdd di nelaw waaye bàyyil xel am na ay militaires yu nekk ca frontière ba guddi gi duñ nelaw te boo gisee nga mën a nelaw sa néeg ba yandoor militaires yooyu toog ci frontières yi di aar réew mi dégg nga di wër ci biir dëkk bi di xool njàqkat yeeg yu demee noonu dégg nga moo la permettre nga nelaw ba yandoor na nga ci bàyyi xel dégg nga ñooñu nag mu ne ñooñu mooy aarifuna billahi yi kon àddina bi ñoom ñoo ko téye yal na yàlla yéegee ñu ci yooyu maratib ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne wa amma sayru fa wa taraqi fi maarifil maarifi wala yantahi abadan dégg nga mu ne li anna allaha la nihayata lahu abadan bàyyi mu ne amaa nag sayru nga xamante ne am na ñoo xamante ne dañuy weddi ne sayru amut te sayru dëgg la nag sayru moom ginnaaw bi nga fannaaw ci yàlla da ngay dox nag sayru lu am la xam-xam bu am la xam-xam bu wér la te ci xam-xamu sayru ci la nit di yéegee maraati bu yàlla yu kawe yi bàyyi wax na la ko sànq waaw kon nañuy dox mu ne wa amma sayru nag fa wa taraqi mu ne mooy yéegukaay fii maarifil maarifi ci maariful maarif yi yaa ngi dégg ci maariful maarif yi dégg nga ginnaaw bi nga nekkee aarif xam nga yàlla léegi nag xam-xamab yàlla bi itam dafa jar nga xam ko xam-xamab yàlla boobu nag soo ko xamee rek yaa ngi yéeg ci maariful maarif yaa ngi dégg su boobaa mu ne wala yantahi loolu du jeex abadan lu tax parce que li anna allaha la nihayatan lahu parce que yàlla moom amul jeexalit yàlla du jeex la nihayata lahu abadan du jeex mukk mu ne wa amal waliyu fa huwa al aalimul aamilu mu ne waliyu nag mooy koo xamante ne ku xam la al aalimu mooy ku xam waaye al aamilu di jëfee lim xam mu ne wa huwa al muminu al mutayaqinu mu ne mooy ku gëm yàlla ba noppi ragal ko itam ànd ak yaqin ci lim gëm ba noppi ragal yàlla mu ne loolu la alquran naan allah inna awliya allah naka noonu wali yàlla yi laa xawfun alayhim amuñ benn tiitaange wala hum yaxzanun te amuñ benn njaqare alladina mooy ñi nga xamante ne amanu gëm nañ wa kaanu yattaquna te nekkoon nañ ñu ragal yàlla dégg nga ñoo ñooy wali yàlla yi kon nañ ci bàyyi xel inna awliya allah dégg nga naka wali yàlla yi léegi nag xoolal yàlla fu mu jox wali yàlla yi ban maqaama la jox wali yàlla yi mu ne allazina mooy ñi nga xamante ne amanu gëm nañ ma man yàlla waxuñ ne aslamu de déedéet amanu la wax waxuñ ne ahsanu de déedéet amanu la wax kon jël na wali yàlla yi mu dugal leen ci dairatul iman kon dairatul iman foofu nga fekk baxru wilaya foofu ngay fekk dairatul wilaya foofu ngay fekk awliya yi ñu nekk mooy dairatul iman yaa ngi dégg moo tax mu ne allazina mooy ñi nga xam ne amanu waaye gëm nañ yàlla dégg nga mu ne fal xaasil li ngay jot daal mooy anna kullu aarifin aw kullu aarifin naka bépp aarif waliyu la wala aks du contraire képp kuy aarif rek waliyu la waaw képp kuy aarif rek waliyu la waaw mu ne du contraire bi mu ne fal waliyu shariatu mu ne waliyu nag am na waliyu sharia wal aarifu waliyul xaqiqa mu ne aarif nag moom mooy waliyu xaqiqa waaw waliyu sharia la ak waliyu xaqiqa aarif bi nag mooy waliyu xaqiqa dégg nga waliyu bi tout court nag moom mooy waliyu sharia yaa ngi dégg koo xamante ne kan fóore la ci sharia ñu ne kooku waliyu la waaye aarifu bi nag ko ki ñu wax aarif ki ñu tuddee aarifu billahi kooku mooy waliyu xaqiqa dégg nga mu ne wa in chita qulta fal waliyu saaxibu ilmul yaqin mu ne su la neexee nga wax ne waliyu daal mooy borom ilmul yaqin koo xamante ne am na ilmul yaqin kooku mooy waliyu bi mu ne wal aarifu saaxibu xaqul yaqin mu ne aarif nag kooku mooy borom xaqul yaqin aw taqulu dégg nga fal waliyu saaxibul ubudiyati wal aarifu saaxibul ubudati mu ne wala nga ne waliyu mooy borom ubudiyatu mooy borom jaam bi
nga xamante ne dafay jaamu yàlla yaa ngi dégg ubudiya mooy jullikat bi woorkat bi ajikat bi génnekatu azaka bi dégg nga loolu yëpp ci ubudiya la nekk dégg nga mu ne kooku ki taxaw ci jaamu yàlla bi ci sharia bi kooku mooy ubudiya ki taxaw ci ubudiyatu kooku mooy waliyu dégg nga mu ne aarif bi nag mooy saaxibul ubudatu mooy borom ubudatu mooy ki ñuy jaamu yàlla mi ñuy jaamu dégg nga yàlla mi ñuy jaamu loolu la Jawharatul Kamal di junju fële naan saaxibil xaqi rabbaani borom dëgg ak yàlla gi kooku mooy dëgg-dëgg aarifu billahi moo tax mu ne fal waliyu saaxibu iyaaka naabudu mu ne wala nga ne waliyu mooy borom iyaaka naabudu mu ne wala aarifu wa iyaaka nastainu aarif nag moom iyaaka nastainu ila gayri dalika min al ibara mu ne ba yeneen yu mel ne noonu ci ibaraat yi bu la neexee nga tasaare ko ci lu nekk nga gis na nag fii kon suufiyanke yi fii la ñuy wuutee fii la ñuy amee ixtilaaf ba kenn ku nekk ci ñoom seen ibaraat yi di wuute kii gisee maqaama bi nii kii gisee maqaama bi nii kii gisee maqaama bi nii yaa ngi dégg nga delluwaat ci li wali bi woyoon wala li suufiyanke bi woyoon ibaratuna shatta wa maanaaka wahidun wa kullun ila dhaka al kamali yushiru suñuy ibaraat yi wuute na yaa ngi dégg waaye maanaa bi moom benn rek la benn jëmm rek la yaa ngi dégg mu ne parce que loolu yëpp maanaa ibaraat yëpp ila dhaka al kamali ci jëmm ju mat jooju yushiru ci lay joxoñ te mooy yàlla subhanahu wa taala moo tax suufiyanke yi daan nañ wuute ay ibaraat maanaam ni ñuy gisee yëf yi ni ñuy gisee maqaama yi ni ñuy gisee nangam naam ni ñu koy jàngalee yaa ngi dégg mun nañ wute ci ibaraat yi waaye nag junjuñ dara lu dul yàlla subhanahu wa taala foofu kon war nañ ci bàyyi xel moo tax bàyyi ne ila gayri dalika min al ibarat wa salaam min imla Cheikh Ibrahim ibnu alhaji Abdullahi Niass Atijani bi Koosi am alfun wa thalathamia wa tisa wa arbain mu ne wa salaam mu ngi bokk ci imla Cheikh Ibrahima Niass yi doomu alhaji Abdullahi Niass Atijani ca Koosi 1349 hijriya allahumma salli ala sayyidina muhammadin haqqa qadri